ñëwoon nag Abdullah Abdul Mutalib daal di wax ne lii yëpp parce que ci jamono boobu doom bu góor képp ku ko am daanaka yow yaay seef da nga xamee ne nag booba bëreegul doom yu góor mu ne dëgg suma yàlla joxoon fukki doom yu góor ba nga xam ne su ma bëggatee def dara ku ma ko bëgg a xaayee ma daal di jàkkaarloo ak ñoo xeex ak yow kon danaa la sant yow yàlla parce que liñ ma teg nii yëpp ñàkk gu ma néew doole ci ñaami doom yu góor booba ci jamono boobu doom yu góor moo alal de ba nga xamee ne nag loolu am na mu daal di ni seet na ne su ma yàlla joxoon fukki doom yu góor ba nga xam ne suñu ma sante dara ma di ko def ku ma bëgg a tere ñu jàkkaarloo ak yow suma borom bi danaa la sant bare ci fukki doom maanaam bare ci kenn sant la ko de ñu tax na ab diir yàlla daal di ko jox fukki doom yu góor yi nga xam ne moom la ñaanoon ba mu ñaanee fukki doom yu góor benn bis na mu tëdd rek ñu ne ko Abdul Mutalib waaw gént gi nga xam ne moom nga géntoon waaw matali sa misère ja mu daal di jël benn kuy daal di rey ñu ne ko Abdul Mutalib bëgg nañ la pour loolu mu daal di dal benn yëkk nag daal di rey ñu ne ko Abdul Mutalib bëgg nañ la pour loolu mu daal di dal benn yëkk génn daal di rey ñu ne ko Abdul Mutalib bëgg nañ la pour loolu waaye déggal yëg bi mu yëgee ci xar ci la njëkk adal di ko rey ñaari doom mu rey nag ñetteel doom mu daal di rey gëlëm waaye nag ñu ne ko nag bëgg nañ la ëpp loolu mu ne jaaman noonu may def daal di yóbbu nag doomam yi yëpp waaw ci Kaaba ga bi mu leen yóbbu ci Kaaba ga daal di wantale seen wantale yooyu ñu ne ko da moom wantale gi daal di la Abdoulaye mu ne daf koy rendi bàyyi mu ne xoole mu su ñee xilaat bu rafet waaye keroog moom seen xilaat rafet na mu ne muñ ko bëggee rendi ñu ne ko jël Abdul Mutalib doo ñu fi andil aada yoo xam ne boo liggéey ko am doom bu góor daal di ko rendi wax dëgg xam nga nooy def bul tënk di jël ay gërëm waaw di ko rey jël gërëm di ko rey di wantale maanaam bul tënk di jël ay gërëm di ko wantale da ngay jël par fukk di wantale jël par fukk di wantale ba nga xam ne waaw wantale gi jógee ne ci Abdoulaye daal di ñëw ci gërëm gi waaw muy daal di jël fukki gërëm daal di wantale bi wantale gi daal ci Abdoulaye mu jëlaat yeneen fukki gërëm doole ca muy ñaar fukki gërëm wantale gi dalaat ci Abdoulaye mu dolliwaat fanweer mu dalaat ci Abdoulaye mu dolliwaat fukk mu dalaat ci Abdoulaye mu dalaat mu juróom fukk mu dalaat ci Abdoulaye juróom benn fukki gërëm mu dalaat ci Abdoulaye juróom ñaar fukki gërëm mu dalaat ci Abdoulaye juróom ñett fukki gërëm mu dalaat ci Abdoulaye juróom ñeent fukki gërëm mu dalaat ci Abdoulaye téeméeri gërëm mu doog a bàyyi Abdoulaye nag daal di dem ci gërëm yi de waaye diggante Abdoulaye yi mooy jaamam yàlla bi ak gërëm ak lan mooy gërëm boobu nga xam ne moom lañu rey mooy yi wax nañu gërëm ñun ñëpp seen amala ci jàll si radiyallahu anhu xam nga téeméeri gërëm lañu rey ba pare mu doog a jógee ci Abdoulaye téeméeri gërëm nañ ko tegal mu doog a jógee ci Abdoulaye doog a ñëw ci gërëm yi ñi daal di rey gërëm yi Abdoulaye doog a mucc de ndeketoo yow bu set si amat jaan jox na la ko de yow taalibe Tijaan bi saa boo xëyee da nga def astaghfirullah téeméeri yoon saa ko defee astaghfirullah téeméeri yoon rek yow rek nga téeméeri gërëm jaam boobu mucc na ci suba gi boo ko defee ci ngoon gi jaam boobu mucc na ci suba gi téeméeri gërëm yow bu set yàlla lemal na ko de li Seexul Tijaan wax tey addi wa taraakibu isbu kayfa yasaw bi mu defee loolu ba nga xam ne rey na gërëm yi daal di sarax yi yëpp daal di leen jox nag daal di génn nag bu mu génnee leer gaa ngi feeñ ci moom ndax leer boobu nga xam ne moom moo feeñ ci moom leer gi yàgg na mooy leer yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam boobu yàgg na le ndax leer gi mu ngi njëkk a feeñee ci yonent Yàlla Aadama ba nga xamee ne feeñ na ci ndiggam malaaka yi dal di wër Aadama di sappe ci gannaawam fu mu dem rek ñu topp ko mu ne waaw yow suma borom malaaka yi nga xam ne ñoo ma topp rek waaw fu ma dem ñu topp ma ana la ngay toppee ñu ne ko leer ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moo nekk ci sa ndigg mu ne leer boobu rek moom la lay toppee de mu ne ko waa sama borom ndax leer boobu mën ko def ci suma kanam ma jàkkaarloo ak moom mu ne ko an kay ñi dal di jël leer gi def ko ci kanam moom mu jàkkaarloo ak moom malaaka yi dal di jàkkaarloo ak moom encore ñu dem ba mu yàgg mu ne waa ndax leer gi moom maa gën a jege maanaam ñu def leer gi ci jëram ñu dem ba mu yàgg mu ne ndax leer gi moom maa jege gën maa jege ñu ne ko an kay mu ko dama bëggoon leer gi nga defal ma ko ci suma baaraam sànnikaay wi bi mu ko defee ci baaraam sànnikaay wi su nga ko moom lay taaya mu ne ko waaw ndax sama borom ndax leer gi des na mu ne ko waaw leer gi des na sa leeru saxaaba yi mooy leeru Ababakar
ak leeru Omar ak leeru Ousmane ak leeru Ali ñoom ñëpp def na seen leer yi de muy leeru yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo tax képp koo xam ne yaa ngi julli rek waaw yaa ngi tàllal sa baaram lay wax boo tàllal sa baaram bi baaram sànnikaay bi moom ngay tànn looy wax attahiyatu lillahi assakiyatu lillahi attayibatu salawatu lillahi loolu ngay wax tàllal sa baaram rek sa baaram bi lépp lu la jaaxal it wala lu la naqari ci baaram bi ci nga koy lijjantee de baaram boobu doole ji ma xam ba nga xam ne lépp lu la jaaxal baaram sànnikaay bi dana ci bokk maanaam fittal loo ko doo doyal baaram googu leer gi nga xam ne moo ci nekk moo taxaw loolu de bi nga xamee naa ne leer googu nekk na ci ñoom ban leer gi yàgg naa nekk ci ñoom bi leer googu nekkee ci ñoom mu daal di gis ñam gi gis ko na ca Abdullahi mu ne yow sama yaay ndax way juróom yi génn na àdduna bi nga xamee ne mu ci biir yaayam ñaari weer mu ne ko yow sama baay yow sama yaay dama bëggoon nga wutal ma soxna ndax man dañ ma sonal lool fu ma jëm rek jigéen ñaan naan ma kaay wala bul ma yónneeti ñu daal di ko tànnal nag Aminata lañ ko tànnali Aminata ci weer wala jëpp mu ànd ak moom ci guddi àjjuma léegi daal di toxoo nag ci Aminata daal di dem na toxoo nag ci waaw Abdoulaye daal di dem nag ci Aminata ba mu jógee ci Aminata ba mu nekkee ci Abdoulaye daal di dem ci Aminata Abdoulaye mu ne man yëg naa ne am na lu nekkoon ci man daal di woyof na mu ne bu génnee comme dajale na ko am naka nga waroon def yow mi nga xam ne yaa ma doon wax la ma doon wax a dégg bu àcce boobu mu ne ko toppal fële man damaa sa jaral wax sama ko de moo tax léeg-léeg leer gi dafay ñëw ci yow nga foog ne yow la fekk duur yow de dafa am rek lu gis ci yow de ba nga xamee ne yàlla def na loolu ñi may ko ko Aminata nag maam ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon leer googu mboolem leer mooy leer gi nga xam ne moom la yàlla amal njëkk a amal leeral googu moom la yàlla wax ne kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu an u'rafa fa xalaqtu xalqan fa ariftuhum fa bi'arifuni nekkoon naa kan su boo xam ne kenn xamuma bi ma bëggee ña xama dama amoon bind te ci mi ne mot la ñaa xamee bàyyi Sufyaan ke ñëwee fa bii googu nag mooy yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndax boo jëlee baagi boo ko adatee moo lay jox 80 nga jël baagi adat ko moo lay jox 2 nga jox yaa ngi mu nekk jox la 10 am loolu mooy lan mooy 92 kon 92 boo jëlee 92 waaw mooy fa bii waaw jëlal miim xaadam dellu miim deel miim 40 la xaadam dellu bi 8 la miim gi di 40 deel gi di 4 boo ko arrêté moo lay joxaat 92 kon ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam kon moom ci lañ koy xamee de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne ana minallahi wal mu'minuuna minni man maa jógee ci Yàlla waaye yéen ñi nga xam ne yéen a gëm yéen a jógee ci man de bàyyi mu ne wallaay dafa am teggi ni sariya rek waaye lépp lu duur ñu gëm ni sax ci moom lañ jógee dina amul lenn lu fi am lu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy tëjli bi nga xam ne moom njëkk mooy tëjli bi nga xam ne gannaaw tëjli saatu moom rek moo tëjli ci saatu de lépp lu moom rek moom nga tëjli mu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam leer boobu nga xam ne nag man leer boobu nga xam ne lépp lu am ci la ko Yàlla amaye bi nga xam ne yàlla jël na ci leeram boo ko xamal ci yonent Yàlla Muhammad ci Aadama ba nga xam ne jëlee leer gi xamal ci Aadama ndax leer gi Aadama bi nga xam ne jël nañ leer gi bëgg ko dugal ci moom maanaam jël benn ban tabax ko daal di jël leer gi dugal ko ci leer googu malaaka yi sabaal góor di ko sikkaral ba fànnaaw ci yàlla dal di jóg bi mu jógee ne alhamdulillah ba waxee alhamdulillah yàlla na ko lii moo tax ñu bind la yow Adama waaye gis nga ko it bi nga xamee def nañ loolu moom Adama dal di gis boppam ndax taar bi nga xam ne moom la ko yàlla taaral ndax lu dul doomu Adama rek doomu Adama la gën te moo la gën a taaru laqad xalaqnaa insaana fii ahsani taqwiim yàlla moo bind doomu Adama ci doomu Adama bind bu nga xam ne moo gën a rafet waaye teralit kuit wala qad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa daf ko gënal ba pare jox lépp loo xam ne xam na rek mu jox ko yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaye nag mooy olof mu ne borom tubéy bu jàngoo dal di sol ndax lépp mu ngi jógee ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee na nag Adama dal na xool boppam mu ne mu dal di xam kersa dal di ñaq nag ñaq yu fekk ñaq dal di ñaq woowu ñu ne moom moo fuur bi fuuree dal di nekk benn xooku dajaloo bi fuuree nekk ndox lii fuur nekk di asamaan nekk di jaawa ji lenn li fuur dajoo bi mu glacé nekk di xeer woo moo toj maanaam nekk di suuf si
kon lépp lu fi am rek nga amee ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo tax baay bi nga xam ne moom dégg na lan mooy yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam boo demee ci saar yi man mu ngay wax naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama lekk huwa akli wa sarabi wa huwa diini wa janaani yonent bi mooy sama lekk mooy sama diina nga ne waa yonent bi mooy sama naaru góor yonent bi mooy sama waruwaay yonent bi mooy samay taaxu koy mooy samay taaxu kaw yonent bi mooy sama yoon waaw yonent bi mooy tool bi nga xam ne moom lay bay yonent bi mooy sama lépp dëgg ko moo dégg yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndax amul dara loo xam ne man nga ko laal lu duggee wut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moo tax yonent boobu bi nga xamee ne def na loolu nag malaaka yi la Adama waxoon moo tax Adama moom moo njëkk ci suuf wax alhamdulillah moo tax jullit bi xamee naa ak moroom jullitam saa bu waxee butti suuf rek lan la war a wax bu ne alhamdulillah ñu ko yàlla lan la waxoon yàlla jéggal na la yarhamukallah moo tax jullit bi butti suuf rek yow mi dendal moom ana loolu la war lan nga war a wax la nga war a wax yow itam yarhamukallah su ko defee mu delloo la ko ne yaxfirullah wala naa wala kum de loolu mu ngi ci saanoon ci doomu aadama ba nga xamee ne def nañ loolu fekk na booba sax malaaka yi yàlla dafa amal arab dafa bind aras bi mu bindee aras dal di jël juróom-ñetti malaaka dal di leen yéene aras ba mu leen koy yéene bi dis lool bañ déggee mu jox leen ñoom subhanallah moom la jox malaaka yi bi mu gisee ci ñoom waxuñ ne yow yàlla li ñeen gis na waaye dem nañ ba nga xam ne bëgg nañ lu ko woyofal te am nañ yéene ji yàlla jox leen subhanallah moo tax malaaka yi ñoom njëkk wax subhanallah bañ ko waxee mu daal di woyof ci ñoom ñu dellu continuer tuuti bi nga xamee ne Adama wax na waaw alhamdulillah ñu ne ko kaw tef waaw li moom màgg na di tarafet na di ndax yow sama borom am na ndigal pour jël ko ñu ne ko waaw moo tax doomu aadama lépp lu bëgg a jëriñoo rek dañ caa laal ndigal ndax am na ndigal pour jël ko mu la am ngeen ndigal pour jël ko ñi dal di jël subhanallah yi dal di jël alhamdulillah bañ ko jëlee mu gën a woyofaat ci ñoom ñu dellu toogaat ba mu yàgg yonent yàlla noon mooy ki nga xam ne mboolem xeetam ñoom njëkk a jaamu xiram xeet ay xiram di ko jaamu loolu mu ngi commencé ci jamono yonent yàlla noon bi nga xamee ne ñi ngi xeet ay xiram di ko jaamu waaw yàlla nag bëgg a jeexal seen xiram yooyu jox leen baatam laa ilaaha illallah ba jéggaatee laa ilaaha illallah ñu ne yow sama borom ndax lii mën nañ ko jël mu ne leen jël leen malaaka yi dal di jëlaat laa ilaaha illallah ba xam nañ subhanallah walhamdulillah xam nañ laa ilaaha illallah ba nga xamee ne yonent yàlla Ibrahima ñu ngi koy reyloo doomam rendiloo doomam ci sa bu gàtt rek dama koy tënk bañ ko bëgg a rendiloo doomam waaw ba nga xamee ne def na la mooy def yëpp ba rendi waaye bi mu gëstoo gis ne xar la rendi mu dal di kontaan loolu dal di wax ne allahu akbar te loolu mooy yàlla aji màgg malaaka yi ne kaw teef lii rafet na di yow sama borom ndax am na ndigal pour jël ko ñu ne am na ndigal pour ñu mal asamaan maanaam aras déenu gën a teewaayef ci ñoom ñu demaat tuuti waaw yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dal di ñëw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di ñëwee Jibril dal di ko nettali na mbir yëpp yonent bi nana xajabam ak li yéeme laa hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim boo xoolee li gaa yi waxoon yëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lem na ko ci laa hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne bëgg ngaa am kansu maanaam ndàmb loo xam ne dootul jeex adduna ak àllaaxira daf soxoo di wax laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim te loolu mooy pexe amul kàttan amul kenn amu ko pour yàlla de boo ko waxee rek booy nga soog ko ci yàlla de yal nañ ko yàlla fayal kooku nag Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass nga xam ne moom la bëgg ci sa bu gàtt ndax mënuñ ko ñàkk a dugg Mawlana Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass ba mu koy tagg dafa wax ne safaali waqti wal habibu yuqsisu wa inni mahbubun lita muqsisu man de safaali suma sellal na wax suma waxtu yëpp sellal naa ko ci kan ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wal habibu soppi bi muqsisu mooy ki nga xam ne moom ma ko jagleel ana lan la jagleel mu ne la muraadul li xam li siri min qabli nasati murabbin li kulli arifin wa mu'allisu mu ne man daal yàlla nas na ma ci sama tib maanaam yàlla maanaam wattu na ma mbir yi nekk na maa yarkati aarifina billahi maanaam aarif yi moo leen di yar moom bàyyi murabbin li kulli aarifin tamaa leen nañ sellal ma ne waa wax ngeen dëgg aarif yi moom maanaam am na ku leen ay yar ko mooy Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Niass
moo tax moom kenn moom gisul ku ko mën a yar moom te léeg-léeg nga dégg ñu ne bàyyi diwoo ko yar ma ne loolu teggin la rek waaye bàyyi may yàlla la wax ne kaddu la wax ne yàlla ko jox de la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi yàlla ci boppam moo ma yar te moo rafetal suma yar de waaye bàyyi radiyallahu anhu kenn lay wax ne kii moo ko yar ci yàlla de loolu jagle la yàlla moo ko wax muraadun li hamli sirri min qabli nas'ati murabbin li kulli harifin wa manisu man daal yàlla moo na mu ci man ma nekk ko xam ne maa yar ñu ne ko bàyyi waaw xam nañ ne yow yaa yar harifina billahi waaye fa ndax foofu ngeen mu ne déedéet man wa in duhisal aqtaabu yawman bi mashadin ra'awni wa anqadu ilay wa alasu te bii buñ demee ba gat ci péeb yàlla bi man bàyyi man la ñuy gis man naa ki nga xam ne maa leen ay gàggante ci péeb yàlla bi de radiyallahu anhu yàlla nañu ko yàlla fayal kooku nag ba déggal li mu wax defaan waxaat na beneen ba tey na jaxando ko yaa xayra annaami sawira wa kullu samanin qad araka mujira bi ka fayka ribal xalqi turan wa qusruhu wa xayruka lam yarifu ladayna qira bàyyi radiyallahu anhu mu ne jaxaltuka yaa xayral annaami sawira yow yi nag bii def naa la yow ngay sama ambassade ana fële lan la woon xam nga fële bi mu la waxee ne man bàyyi wa in bisa aqtaabu yawman bi masadin aw ne waa naqaadu ilay wax la suuf man maay gudd ci maa yar aarifina billahi maa leen ay yar ci yàlla waaye xut bi ci boppam man maa leen ay yar bon bàyyi lu mag bon bàyyi lu doon bon kenn xamul lu bàyyi doon waaye nag noo koy xamee mooy malaaka yooyu li bàyyi xamoon yu yonent yàlla yu yonent yi xamoon yàlla jox na ko yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ko yàlla joxe yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na ko Cheikhu Tidiane ndax bàyyi boo demee ci Cheikhu Tidiane dafa wax ne maanaam lépp loo xam ne mu ngi jógee ci péebi yàlla ba maanaam mu ngi dajee ci péebi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lay ñëw waaye lépp loo xam ne jógee na ci péebi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi tasaaroo ci péebi yonent yi waaye lépp nag Cheikhu Tidiane na ma ne lépp loo xam ne daje tasaaroo na ci péebi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci péebi yonent yi mu ne buñ ko dajalee man Cheikhu Tidiane ci man mii lay dajale man maay tëbb mboolem góor yi maa leen di tëbb de kon Cheikhu Tidiane mu doon ci ñii dafa naane ci géejug lu bëgatu bi nga xam ne ci la yonent yi naanee moom rek moo ci naanee génn ba pare nekk wali de moo tax mu ne qaddama ayaatani ala raqabati kulli waliyillah min ladun aadama illa nafsu nuuri wa ruuhi tumida arifina wal awliya wa ruuhu nuuri tumida anbiya mursalin mu ne man képp maanaam laa yasribu walin wala yasqa illa min daari naag benn wali yi du naan wala ngay nandale loolu ci sama géej nga naan de waaye dégg nga Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu anhu moom itam la wax dafa waxee ci la nañu bay ne fa la xaarifun illa bi baabi waaqifun udiru wa alqil qawma turam li may dégg leen yàlla sallallahu alayhi wa sallam moom noonu wax dafa wax ne kullu ummati yadxuluna jannata illa man aba sama xeer yëpp dañ dugg aljana ba mooy ki bañ a dugg aljana ñu ne ko yaa Rasulullah ana kan mooy bañ a dugg aljana mu ne ku ma topp dugg aljana ku ma bañ a topp yow yaay ki bañ a dugg aljana nga dégg bàyyi lu wax ba awlu samaani kulluhum faasaraqen ci waa xalaat ci waa man xalaat naa ji asrawaayi kon kooku yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam lépp téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent benn yonent rek la yàlla mos a yónni mu yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam mboolem yonent yi meloon leen ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam yàlla waxaan ne am naa ñetti junne tur benn junne bi xamaluma ko lu malaaka yi benn junne bi xamaluma ko lu yonent yi mu ne benn junne bi tëj naa ko ñetti téeméer maa ko def ci injil ñetti téeméer ma def ko ci saboor ñetti téeméer ma def ko ci tawreet mu ne téeméer mu ne juróom-ñeent fukki bi ak juróom-ñeent maa ngi ko dëggal ci alquraanu karim mu ne benn bi nag man yàlla dencal naa ko sama bopp kon nag ko àndam Mawlana Islam Alaaji Ibrahima Ñas du ko xam de moo tax mën a bàyyi lépp lu yàlla jox yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla jox na ko yonent bi mu rañaanee ana lan la ko yàlla jox ci xisa bu gàtt rek ba màggee premier asamaan maanaam gannaaw bu yonent bi rañaanee waaye fa lu jiitu rañaan ji fan la yonent bi jógee yonent bi fu mu juddoo Makka la juddoo ana bi mu rañaanee fan la dem Madina la dem Safiya kii na nañ te loolu sax mooy li xam mag mooy ndiggal baay ñu ne Medina mooy biiram yaay ndax loolu dana doy ñu ne déedéet doyut ñu ne am na Baytul Maqdis muy paqadi mooy péew mooy sa péew sëriñ waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax ne
gannaaw boo xamee ne juddu na bi mooy rañaani baytul muqaddis la dem dal dee xeewa alburaa ba mu ko xeewee jiite mboolem yonent yi nga xam ne jiite woon na leen foofu rek waa téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent mu ne mu jiite leen waaye yonent yooyu nga xam ne ñoom la jiite woon xam na ñoom dañoo dee mu ànd ak ñoom te dee nga jiite leen wala daf leen fëgg ñi dekki ba pare mu jiite leen loolu jar naa laaj bi loolu mooy lan mooy yonent yooyu mu jiitu mooy doomu aadama bi mu juddoo muy xale mboolem yi jikko yooyu mooy jikko yonent yi nga xam ne moo nekk ci xale yi mu ne xale du fen xale du jëw xale du rambaaj xale a ñaan lu xëy la di jàpp mer waaye bu demee nag ba nga xamee nag léegi xale bi màgg na mu commencé gis boppam jikko yooyu yonent yooyu yëpp nga xam ne émero lañ da meloon yonent yi jikko yooyu daal di dee léegi nag fan lay defee waate ci péncam sëriñam ci lay defee waate moo tax bi nga demee ba gindeeku ci yàlla ci sa buntu sëriñ mbooleem jikko yooyu nga xam ne bi nga nekkee xale yi moom lañ la xamee woon jikko yooyu yëpp dañoo déggaat dañoo dundaat de jikko yooyu dundaat nag mooy yonent yi nga xam ne jiite na leen nag ci la doog a mën a ràññaane ndax ci lay woyof ba mu demee mu ne ana ko fa fekk mu ne asamaani premier ci gàttal asamaani ñaareel asamaani ñetteel asamaani ñeenteel li ma soxla mooy yow taalibe bi nga jëm ci yàlla ana la na yéen ci wax bi mu demee ba nga xam ne àgg naa la frof bi bëgg koo passé mu ne Jibril daf ko wax na ko ndax xarit dana ànd ak Jibril daf ko wax na ko man fii laa mën a yem mu ne ko ndax xarit dana ànd ak xaritam ba ci àll bu wéer boo ci fu wéer fii mu bëgg ko fee bàyyi mu ne ko waaw xam naa ne fii su ma fi rombee danaa lakk comme ni safara di sakkee ci ngóor de xam nga am na foo xam ne bu fa waaj a àggee ci yàlla xel dootu ko gunge de dootu fi nekk de fekk sa xel maa ngi ànd ak yow rek doo mën a àgg ci yàlla de xel mu fokk mu effacé nga doog a mën a àgg ci yàlla waaye ba yar ma mu àggee yonent bi lam bi ma àggee lu mu la wax attayyaatu lillahi asakiyatu lillahi atayyibatu salawatu lillahi attayyaatu bari teyi loolu la fóodi yi wax attayyaatu bari teyi ñu ne lillahi ñaan na yàlla asakiyatu bari selli lillahi ñaan la yàlla atayyibatu salawatu bari teyi lillahi ñaan la yàlla waaye loolu xot la de boo amee foofu doo ko dégg de jëngal boo nga demee ba nga jël sa kurus di góorgóorlu ba xam ne dara nekk fi loolu yàlla waa ji bu nee ba commencé am sooku commencé nag di safu foofu attayyaatu mboolem lu tee yàlla la asakiyatu yu sell yàlla la attayyibaatu salawaatu julli yi tey te mu yëngati ak dal yàlla la ku àgg foofu rek dal di àgg ci yàlla de moo tax bi ma àggee foofu rek muqaddam bi dafa taxawee comme maanaam dafa taxawee comme ku taxawee maanaam jëmmi borom bi de ndax dootu ko gis lu ko wax asalaamaaleykum ayyuhan nabiyyu asalaamu jàmm aleyka yàlla na nekk ci yow yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ndax lii moo taxoon yàlla amal la wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun Ibnu Abbas nee na ñaari bi yow noonu ñaari fooni amaluma nit ak jinne lu ma ñu jaamu man li ma julli ci yàlla ngir maa nañ ma xam de moo tax ba maa ngi ci péebi yàlla bi ndax ci péebi yàlla bi lépp mu la bal ko ci péebi yàlla bi yàlla loolu la ko fayere bi mu ñëwaatee nag bi mu koy jox lu mu ko jox yonent bi mooy ñëw ñu ne jox nañ ko juróom fukki julli Moussa mi nga xam ne ba mooy dem mu ngi doon tàggaante moom naan ko yow sama borom yow yaa ngi may gënal yow Moussa naan ko yow sama borom yaa ngi ñuy gënal ci ne Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu ne Moussa moom bi mu toppaatee Moussa moo ne ko lu la sa borom bi jox loolu li mu war a xool la de Moussa mi nga xam ne bi mooy dem mu ngi tàggaante borom bi naan ko yow sama borom yow xoolal li nga jox yonent Yàlla Muhammad waaye jël li ma la jox te man baabale ma ci xeetu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam boole bi yàlla na ko waaye Moussa xus ma atteetu ko wakun mën a saakiriin jëlee li ma la jox te sant man yàlla de kooku moom bi muy dëppaat maanaam ko yàlla lu la jox mu ne ko jox na ma juróom fukki julli mu ne ko loolu bëri na ci sa xelaat nañ ko mu ne mooy wàññiloo di dem ak ñëw mooy wàññiloo di dem ak ñëw mooy wàññiloo di dem ak ñëw xam nga loolu mooy lan mooy bi nga xamee ne waa ji xàgg na ci yàlla bu mu tayat ci diggante sëriñam di dem ak ñëw di dem ak ñëw gag yi yeeg maanaam hijaab yi mu dee ko daggal hijaab yi mu dee ko daggal ba nga xam ne fi ne ma ngay naawal sa bopp su boobaa nag Moussa moo tax Moussa bi mu koy wàññiloo ba mat juróom waaye juróom yooyu laa lay wax ne ñun ñoo war nañu wax jërëjëf Bañes ndax juróom yooyu bi nga ñëwee dañ la ko kodeel te bu njëkk bi xam nga ne mooy Haaroot peeb ñaareel bi mooy Laaroot peeb ñetteel bi mooy Jabaroot peeb ñeenteel bi mooy Malakoot peeb juróomeel bi mooy naka la naa sodde loolu yëpp nag kot la nag wax ko taxut weer mu xam nga léeg-léeg nga naa Haaroot na Laaroot na Jabaroot na Malakoot na naa sod ñu ne mu ngaa weer moo déedéet
aawoon butéel la buñ kaste buñ ko ñu doo ko xam yow yi sax doon nañ wax xaawu ak laawu ak jaboot ak maruka ak naasoot comme ni nga gisee ceddu yi doon wax gàmm waaye bi mag ñi ñëwee ñoom gàmm dañ leen fekk ci seen gàmm xam ne baat bi garaawul waaye lañ dëkk ci biir moom maam solo de comme ni nga gisee woon kaaba gi gaa yi wër ko wurale ko lu man ñetti téeméeri yàlla nangam de kon yooyu yëpp dafa am lu ko moom waaye dafa am lu moom xaar nga yaakaar ne sax ñi ay xërëm lañ waaye fekk dafa am lu ñu doon garde rek waaye fokk yàlla dafa def sabab boo xam ne mooy tax ngeen mën koo garde rek moo tax yow yi doon wax aawata laawa jooro ma la ko ñoom da ko firi leneen ci la ñuy firi waaye bi bàyyi ñëwee xam nañ ne moom mbir mi mooy mbir mi xam nañ ne moo ko moomoon de kon xaayo xaawat mu lay isaara péew yàlla bi laawoon mu lay isaara péew yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam jabaroon mu lay isaara péew yi Seexu Tijaan yi malakoon mu lay isaara péew Mawlana Seydi Alaaji Ibrahima Ñas waaye naasoon mu lay firi maanaam péew naasoon bii de péew naasoon bii moo tax yàlla ñu war a wax ñun ñëpp dinañ dafay bàyyi ñas xoolal pays boobu comme joti wuñu pays bële xoolal pays malakoot ci la bàyyi nekk di ñor di ci pays naasor di yóbbu ci xadaratu xusire bu di sunu moom ñu la li waa ji doon wax maanaam yaa ñi xëddoon yaa ñi xeet di xaw nañee dee ci dee lëndam ngoogti lëndam ci kaw lëndam tërës xaw nañoo dee ci dee xaw nañoo dee ci nen yaa ñi xëddoon yaa ñi xeddee Seydi Baraam moo tax loolu bi nga ñëwee bàyyi daf la ko jox muy kot la boo xam ne xaju fi ndax dañoo bëgg a déglu sikar ñu ngi ñaan yàlla guddi gi yàlla na yàlla barkeel ko dama waxoon ne tey képp ko xam ne ñëw nga ci jotaay bii maanaam saa waxuma yàlla sa aajo faju waaye sa aajo faju na ñun ñëpp nañu alhamdulillah ci ma ko teg duut bakkan de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala suhada walakin yahbitu anbiya wa suhada li makanati min Allah azza wa jalla li siddati al-qurbi fas'ala sa'ilu ya rasulullah manhum qawmun satta yastami'una li dhikrillah wa yatahababuna wa yatasaawaruuna wa yatabaasaluuna fillah mu ne am na ñoo xam ne duñu ay yonent te bokk ñoom ci ñi sëyit waaye bu ëllëgee yonent yi danañ leen ñee ñi sëyitoon dinañ leen ñee ñu ne yaa Rasulullah ñu ñan la mu ne ay la yu fasanti ko yoo xam ne dañoo wutee waaye dina dajale mooy bëgg ci yàlla rek moo leen dajale rek siyaarante ngir yàlla dimbalante ngir yàlla bëggante ngir yàlla loolu moo leen dajale ndax du loolu moo ñu fi dajale moo tax képp ku fi ñëw rek sa xaajo dana faju aaji boo fi mënta ay rek dana faju rek dana faju sax lu fajoogul la waaye xaaje bu fi indi rek faju na rek kon dama bëgg ñu déglu sikar su ko defee li ci dee bu fekkee xaj na fi maanaam ñu waxtaan ko ci Mawlana Seydi Alaaji Ibrahima Ñas